asalaamaaleykum yéen ñiy suivre seen chaîne bi di Makane bi TV dal leen ak jàmm si li nga xamante ni mooy tënkum xibaar nag dañ koy doore ak benn xibaar boo xamante ni mu ngi jógee fële na li nga xamante ni mooy Ndakaaru Ndiaye di parc général de Dakar fi nga xamante ni mooy palais de justice nag ñoom nag suba ak jàmm incha allah dañuy def li nga xamante ni mooy conférence de presse si ndéglu ki nga xamante ni mooy procureur général di Moussa Ibrahima Bakhoum moom nag nee na mu ngi woo bépp këru taskatu xibaar boo xamante ni mooy moo xam nga nekk si biir réew mi wala nga nekk bitim réew mu ngi leen di woo si li nga xamante ni mooy conférence de presse boobu noonu ñu ñëw teewee ko à partir de 11h bu jotee foofu noonu salle 4 des palais de justice de Dakar. ginnaaw Ibrahima Bakhoum moom nag bu defee li nga xamante ni mooy conférence de presse am ba noppi ñi nga xamante ni nag ñooy procureur généraux yi nga xamante ñoo nekk si biir gox yee goxaat yi ci yenn régions yi ñoom it dinañ def li nga xamante ni mooy conférence de presse ginnaaw bu midi jotee fu mel ni fi nga xamante ni mooy Thiès procureur général di Assane Ndiaye moom it dina def li nga xamante mooy conférence de presse moom nag moom it dina ko def ginnaaw moom it ki nga xamante ni mooy procureur général bu Saint-Louis Gora Mack Tall moom it dina def li nga xamante ni nag mooy conférence de presse waaye procureur général bu Tamba di Djibril Ba moom it dina def li nga xamante mooy conférence de presse Ziguinchor procureur général bu Saliou Mbaye moom it dina def li nga xamante mooy conférence de presse ñoom nag seen conférence de presse yooyu dinañ ko amal ginnaaw suba ak jàmm le 28 mars 2023 bu midi jotee ñu ngi koy amalee seen salle de audience yi kon mbokk yi loolay li nga xamante ni moo fi fasagum si ay xibaar ñu ngi leen di jox dig daje si kanam tuuti incha allah jërë ngeen jëf.